Assalamualaikum warahmatullah. Yéen mbokk yi kon ñu fas yéene ñëw wéyalaat suñu waxtaan wi tudde woon dénkaane sëriñ bi te lépp ñu koy sukkandikoo ci almajmuhatu sughra bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad moo ko dajale woon tam làmboo lenn ci tontu sëriñ bi ak fatwa yim doon def ak laabire yeeg lettre yim doon bind leen ci mag ñi ak ya ci aju. kon xaaj bi jàll moo nekkoon suñ fukkeelu xaaj ak ñett di 13e partie fañ jeexale woon mooy li sëriñ bi doon wax ci wàllu tuub ak nan la ab donga fexe ba ab sëriñam bëgg ko ak yee ci aju yépp. kon tey di suñ fukkeelu xaaj ak ñeent di 14e partie ñu fas yéene leeral mbind moo xam ne sëriñ bi moo ko bind di ci leeral xaside gi nga xam ne ñetti bayit la muy leeral bayit wi firimu faram fàccewu mu leer muy allahu min kulli karimin akramu man amahun qaada lahu takarrumu aslim lahu kullaka an imaani walaadimil ixsaana lirrahmaani waajihu bi shukri bila kufraani tukk fa xisaabahu maa niiraani. kon loolu mooy ñetti bayit yi nga xam ne dafa mel ne lu mel ne bataaxal la bind li ci leeral bayit wu ne ak li ci aju lépp. sëriñ bi daal di wax audu billahi min alsheytaani rajim wa inni auduha bika wa dhurriyataha min alsheytaani rajim rabbi audu bika min hamazati shayatin wa audu bika rabbi ay yaxdurun bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. kon sëriñ bi bi musloo ci seytaane tudd suñu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko neex ci lu ko neex. maa ngi julli tey sëlmal ci yonent bi nga xam ne nit mënu koo tagg way ay way ba jot àqaam. nit mënta sos ay way yoo xam moo ko njëkk a def ñépp ba jot àqaam. kooku mooy sunu sang di sunu kilifa muhammad mi nga xam ne arab yi seen tedd nga ci moom la bawoo ñi dul arab seenub taar ci moom la bawoo. julli googu nag yàlla na nekkaale ci waa këram ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñoom la ñoo am sansu am téere bii di alxuraan ji nga xam ne moo wedemloo moo noppiloo bépp yéefar ak képp ku weddi. sëriñ bi daal ci teg na ba li weesoo ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fiy junj ay bayit ñetti bayit yoo xam ne nii dama ciy junj ay mbóot yoo xam ne nii képp koo xam ne ni sonne woo nga ko ci ñu baax ñi danga texe. sëriñ bi ne loolu mooy sama wax ji nga xam ne maa ngi ko jële ci waxi suñ boroom ji de alif laam miim daalikal kitaab nga xam ne alif laam miim daalikal kitaab alif la tàmbale moo tax ñetti bayit di bayit wu njëkk bi alif la tàmbale muy allahu min kulli karimin akramu man amahun qaada lahu takarrum. kon sëriñ bi nee na loolu ñetti bayit yooyu may wax maa ngi ko jële ci waxi suñ boroom ji mu wax ne alif laam miim daalikal kitaab ca suratul baqara. nee na maa ngi ko jële tamit ci innama sabilu ala alladina yastaadinuunaka wa hum agniyaa. kon mooy alifuk ñaareel kon innama sabilu alif la tàmbale moo tax ñetti bayit di bayitu ñaareel wi alif la tàmbale muy aslim lahu kullaka an imaani walaadimil ixsaana lirrahmaani. sëriñ bi daal di wéy ba tey ne sama ñetti bayit yooyu maa ngi ko jële ba tey ci aayab alquran bii di wala tujaadilu ahlal kitaab. kon nga xam ne wala tujaadilu ahlal kitaab ca suratul ankabut ma nga tàmbalee waaw moo tax ñetti bayit wa ca mujj mi ngi tàmbalee waaw muy waajihu bi shukri bila kufraani
tukfa xisaabahu maa niiraani. kon ñu ñëw ci baydu njëkk wi. baydu njëkk nag ñu firi ko baat yi doog di wax moom lim ci wax. allahu yàlla akramu moo gën a tedd min kulli karimin ci jëpp aji tedd. képp ku tedd rek yàlla la gën a tedd. baat yi nag noonu lañ ko mën a firee, waaye yàlla nekk fi di gën a tedd leen te kenn. man amaxoo ku ko jublu moom suñ boroom moomu nga xam ne mooy tudd alkarim, in xaada dana wommatu loxo ñeel ko at takarruma ak mbaax akuk tedd nga. kon daal yàlla mooy ki nga xam ne moo gën a tedd képp ku tedd, te képp koo xam ne jublu nga ko ak mbaax danal jublu, teraaga danal jublu. sëriñ bi daal ne bayru njëkk woowu nag li ma la koy firile mooy nga xam ne yàlla képp ku baax wala képp ku tedd moo la gën a baax, moo la gën a tedd. ndax képp ku tedd wala ku baax sa tedd nga wala sag mbaax ci mbaaxam la jóge wala ci tedd nga am. te nga xam ne tamit képp koo xam ne jublu nga suñu borom ca saase liñ naan tedd nga ak mbaax day jublu ci yow, ndax ka nga jublu moo baax. te tedd nga googu ak mbaax googu di jublu si ci yow, yow mi jublu suñu borom, tedd nga googu ak mbaax googu du jeex mukk, ndax yàlla mi nga xam ne fa la jóge yàlla moomu dafiy des te du fi jóg. te mbaax googu ak tedd nga googu nga xam ne day jublu si ci yow mi nga xam ne yaay jublu suñu borom, buy ñëw ci yow du ànd ak benn coono, day wommatu rek ñëw. sëriñ bi nee na loolu maa ngi ciy junjaale ne bu ma nee allahu min kulli karimin akramu, maa ngi ciy junjaale ne suñ boroom moomu tudd alkarim du tas yaakaari kenn ku ko yaakaar, te du delloo laaju kenn ku ko laaj. képp ku ko yaakaar du tas sa yaakaar, da koy dëggal. képp ku ko ñaan mu nangu sa ñaan. sëriñ bi daa cee teg na nag waaye jublu ci yàlla jaare ko ci alxuraan, benn nga di ko jàng di ko jëfe wala di ko jàngale, bokk na ci yi gën a màgg ci xeetu jublu yi jëm ci yàlla. xeetu jublu jëm ci yàlla ba ca gën a màgg mooy jublu yàlla jaare ko ci alxuraan, te moo ci gën a am njariñ tamit. kon baydu njëkk di allah min kulli karimin akramu man amahun qaada lahu takarrumu, sëriñ bi noonu la ko firee. kon loolu muy firi mu leer nàññ mu tawxiide. kon lii dana dimbale suñ mbokk jàngkat yi nga xam ne dañuy màggal xasiiday sëriñ bi di ko jàng di ko yëkkati, buñ déggee wax ji buñ ko jàngee rek seen xel dana dem ci maanaam yi, mu gën a yokk seen pastif, gën a yokk seen pas-pas. sëriñ bi daal ñëw ci baytu ñaareel li. kon bala ñoo jëm ci nim ko firee, ñu firi baat yi ngeen dégg. aslim lahu kullaka an imaani walaadimil ixsaana lirrahmaani. mu ne aslim moom suñ boroom moom nga xam ne mooy karim, aslim jébbalal lahu ñeel ko kullaka sa lépp, mooy jëfandikool islaam. xan imaani waaye bu gëm yàlla jàllee, walaadim te nga taqoog al ihsaana rafetal lirrahmaani ñeel yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna. kon daal suñ boroom moom da ngay fexe di ko jaamu jaare ko ci lislaam, ginnaaw bu gëm yàlla jàllee muy liimaan, lislaam, lihsaan, rafetal mooy sellal ko te yàlla tax. sëriñ bi nee na yow taalibe bi na nga xam ne li ma lay digal mooy nga gëm yàlla, nga jébbal ko sa lépp moom yàlla moom. noo koy jébbale? ci topp yàlla yi nga xam ne dafa dëppook sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax di topp yàlla mu dëppook sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li waral ñu nangu sa jëf. kon nee na li ma lay digal mooy nga gëm yàlla, jébbal ko sa lépp jaare ko ci topp yàlla yi nga xam ne dafa dëppook sunna, ak ngay taqook al ihsaan, ngay taqook ihsaan jëme ko ci sa borom. noo koy defe? ci di sellal sa jëf, lépp looy def yàlla rek na tax. nee na baytu ñaareelu loolu laa jublu. sëriñ booyu ba tey mu ne loolu tamit dama ciy junjaale ne yi nga xam ne suñ boroom da ko waral ci jaam bi, nga xam ne bu ko defee am tiyaaba, bu ko defut am bàkkaar, sëriñ bi nee na
loolu ajiwul kenn di ci sàkku ndigal moom def ko bala mu laa faat bala mu laa raw mu ne yi nga xam ne nag dañ koo sopp nga xam ne boo ko defee am tiyaaba boo ko bàyyee tamit doo am bàkkaar mun almandubaat nee na yooyu moom boo koy def nañ ca sàkku ndigal mu ne waaye lu araam li nga xam ne lu araam mooy loo xam ne nii boo ko bàyyee am tiyaaba boo ko defee am bàkkaar ak liñ sib mooy loo xam ne nii boo ko bàyyee am tiyaaba boo ko defee nag doo am bàkkaar mu ne ñaar yooyu yépp di lu araam ak luñ sib nee na moom it bàyyi leen ajiwul ngay laaj ndigal moom fu mu xewee rek fu mu nar a xewee rek bàyyi ko ca saasi boo ko fàttali ko boo ko mënee yooyu moom ca saasa lañ leen war a bàyyi lu araam ak luñ sib moom ajiwul ngay laaj ndigal ndax dama ko war a bàyyi wala waruma ko bàyyi waaye li nga xam ne moom dañ ciy laaj ndigal mooy luñ sopp sëriñ bi daa cee teg ne yi nga xam ne dañ koo daganal nag lu mel ne lekk lu mel ne naan lu mel ne dem jëndi yooyu yëpp yi nga xam ne yuñ daganal la nga xam def gi ak bañ a def gi ñooy am nee na yooyu da ngay fexe ba boo koy def nga def ko defin woo xam ne nii dañ koy am tiyaaba loolu yàgg nañ ko wax ci suñ xaaj yi mujj sëriñ bi ne naan yu dagan yooyu nag boo ci yéenee jaare ci ngir def lu war nga man de danaa mos ci dugub ji ngir mu may ma julli gu teey ndax bu ma ko defut danaa xiif te boobaa duma xalaat boobaa loolu nga ci yéene mu ne wala lu dagan li danga ci yéene ngir def luñ sopp nee na boo ko ci yéenee loolu rek lañ bëgg waaye boo ko defut nga xam li dagan danga koy def nii rek amoo ci lenn loo yéene woo ci def lu war yéene woo ci def luñ sopp da ngay sàng saw fan sëriñ daa cay teg ne na nga xam ne nag mucc ci ak kéefër mënoo koo amee ci ludul gëm yàlla mucc ci kàccoore ak caay-caay mënoo koo am mukk ci ludul jëfe ci say cër jëfe say cër nag moom lañu wax al islaam mooy li nga xam ne moom la lislaam di jàngal muy jëf yoo xam ne képp kuñ gis nga koy jëf ab julli lañ lay jàpp lu mel ne julli woor aj màkk kon nee na ngir bañ ñu tudd la ab faasiq ab kàccoor ab saay-saay da ngay jëfi cër yi nga xam ne mooy jëfi lislaam kon nee na mucc ci ak kàccoore mënuñ koo am ci lu dul jëfi ci cër yi muy lislaam sëriñ bi daa cee teg ne mucc ci ngistal nag kenn mënu koo am ci lu dul sellal sa jëfi te yàlla rekk tax lépp looy def nga def ko te yàlla rekk tax loolu nag nee na mooy al ihsaan kon gis nga ni mu tënkewaate yëfi imaan lislaam ak lihsaan kon loolu mooy baytu ñaareel wi baytu ñetteel wi mooy wu mujj wi waajihu bi shukri bila kufraani tukk fa xisaabahu ma niiraani suñ boroom moom jàkkaarlool ak moom ci di ko sant te bul wedd xewalam mu ne loolu de boo ko defee danañ la fegal regle ëllëg danañ la fegal sawara sëriñ bi lim ci wax nee na li ma bëgg a wax mooy sa boroom moom di nga xam ne mooy ki tedd te gën a tedd ñépp ni ngay jàmmaarloog moom mooy xéwal yi nga xam ne jubale na ko jëm ci yow xéwal yi nga xam ne jëmale na ko ci yow nanga ko koy faye mooy nga di ko sant te bañ ko weddi ndax kat dañu faral wax ne fa inna ni'mata in shukirat qarrat xéwal saa boo ko santee rek day sax xéwal moom boo ko santee rek du fa jóg
waaye nag wa in ku firat farrat waaye saa boo weddee xéwal ga santoo ko xéwal ga du fa yàgg day daw. sëriñ bi daa cee teg ne waaye nag na nga bàyyi xel ne sant xéwal day musle ci regle tey ak ëllëg day musle tamit ci sawara loolu nag na nga ko dégg nee na. sëriñ bi daa cee teg ne nii ma tegalee bayit yi nga xam ne bu njëkk bi mooy allahu min kulli karim di alif bi des aslim lahu di alif bu mujj bi di waaw di waajihu nee na ko ni ma ko toftalee maa ngi ciy junju wàcce kaamil maam manees naa wàcce kaamil ci melo woowu. kon alif gu njëkk mooy da ngay tàmbalee alif laam miim ba maa yunfiquun ca suuru tawba. alif gi ci des mooy ñaareelu fan bi da ngay tàmbalee innama sabilu ba ca maa tasnaxuuna ca ankabut mu ñaareelu fan bi. ñetteelu fan bi waaw gi nga tàmbalee walaatu jaadiloo ba minal jinnati wa naasi suuru ankabut ba naasi. kon nga xam ne bis bu njëkk bi da ngay tàmbalee alif laam miim ba innama sabilu, bisum ñaareel bi innama sabilu ba walaatu jaadiloo, bisum ñetteel bi walaatu jaadiloo ba minal jinnati wa naasi. nee na loolu xeetu njàngin la. nee na xeetu njàngin wi nag lu bari nga neel la lu bari tiyaaba la doonte yeneen yi tamit mel nañ ne moom ci tiyaaba ak nga neel. mu ne xeetu njàngin wii nga xam bis bu njëkk bi da ngay tàmbalee alif laam miim ba innama sabilu, bisum ñaareel bi innama sabilu ba walaatu jaadiloo, bisum ñetteel bi walaatu jaadiloo ba minal jinnati wa naasi. nee na képp ko ko saxal danga ci am yii may bëgg a wax. danga takkook mokkal alxuraan doonte mokkal ko ko. danga takkook yaqin liñ naan danga am yaqin ci sa borom ak wóolu ci sa borom tey ak ëllëg ku saxal njànginoo danga ko am. suñ borom dana la musal ci xëccoo, dana la musal ci almujaadala di dàggasante fekk loo xam ne ni du waxe dara nga cay xuus di werante rek. dana la musal ci iñaañante yooyu yëpp suñ borom dana ko musal ki nga xam dana jàngee alxuraan noonu. sëriñ bi na nag képp koo xam ne ni defewoo ko nii tamit waaye na ngay defee na nga mane na ngay wàccee kaamil bi nga yéene ci lii lépp suñ borom ci ak mbaaxam mën na la ko may. kon mu daal di koy tëje mu ne sëriñ bi nag ne lii lu néew la ci lu bari lu ma bëggoon a wax daal di koy tëje subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. faneen jataay sëriñ bi ne nit ki mi ngi diggante ñaar malaaka ak saytaane. sëriñ bi nee na nit ku ne ñaar a ngi ànd ak moom kenn ki am malaaka la saa bu xëyee wala saa bu gontoo niñ ko mën a waxe benn yitte rek la am muy bind say jëf. keneen ki ànd ak yow di saytaane saa bu xëyee wala mu gont ci niñ ko mën a waxe lenn rek moo yitteem mooy yàq say jëf. nit nag day mel ne dafa nelaw seen diggante ñoom ñaar day nelaw nga xam ñaari ñoo ko seq malaaka mi nga xam ne yitteem mooy bindi jëfam saytaane mi nga xam ne yitteem mooy yàqi jëfam. sëriñ bi bi mu waxee loolu daal di jàng aaya bi wa inna alaykum la xaafidin am na ñoo xam ne nii ñi ngi ci yéen tiim leen di leen wattu bind seeni jëf rek daal di jàngaat aaya bi inna sheytaana lakum adu seytaane di seenum noonu la fattaxiduhu adwan jàppe leen comme noonu te bu leen jàppe keneen ab noonu la ku dul seytaane. sëriñ bi daa cay teg ne saw fan bu doonoon benn bis rek moo ci des nga tuub gu sell day mel ne fan wépp baax na daal di wasalaam. kon ñu yamandi foofu tey mu nekkoon suñ fukkeelu xaaj ak ñeent ci almajmuhatu sughra ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longor. xam naa bii di ñëw danañ jeexal wàll gi bu ko defee ñu ñëw ci sëriñ bi yim wax ci wàllu xam-xam ak maarifa bu ëllëgee nag ñu doog di ñëw ci yim doon tontu fatwa yim doon def ci wàllu fiqh kon jërë ngeen jëf.